Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. kay jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi fii ci Touba Daaray Kamil daayira bi nga xam ne mooy daayira électricien yi di Diya Dóori nag tey di fi amal liggéey bu am solo ci wàccaayu bis bi nga xamante si nii moom la ñu waajal muy njàngum xasida bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko kon nag ngir am ay leeral ci liggéey bi nga xam ne daayira Diya Dóori ñoo ngi koy amal ñu jox sëriñ bi rek bu ko defee mu andi ñu ay leeral. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp di leen jaajëfal ci bis bi nga xam ne moom lañ jub muy bisub njàngum xasaayid mu sëriñ bi santaane ñu fas yéene ci bay suñu laaj di ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ba lim bëgg a liggéey ci lislaam mu liggéey ko tañ ànd ko ak moom di jaajëfal waa daayira Diya Dóori yëpp ci njiitu sëriñ Xaadim ak mboolem ñi taxaw fii ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci baas bi ndax sant gi mënut a ñàkk ndax diggante bi li mu gàtt-gàtt wax dëgg yàlla bi ñu ko yëglee bett ne waaye teewut ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw ci te xam ne yitte sëriñ bi rek mooy li nga xam ne moo am solo wone nañ ne it na bu ñuy joxe misaal mën nañ la noonu keesa outil lañ ci sëriñ bi keesa outil nag buñ ko waxee pièce ngi ci marteau ngi ci tournevis ngi ci lépp ngi ci waxtu bu sëriñ bi bëggee jëfandikoo day jël rek jëfandikoo kon loolu mooy pas-pasu mbooleem murid yi nga xam ne teew nañ fii rawatina daayira Diya Dóori muy daayira bu xam ne it sëriñ Saliou Mbacke moo nu ko tudde woon ci jamonoy 2001 kon nag bis bi moom li ko waral ñëpp xam nañ ko bis la bu xam ne murid yëpp kenn ku ne ci fàtte nga sa bopp gisatoo sa poos gisatoo sa temps te lépp ànd liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ko waral kon nag dañuy santaat yàlla bu baax benn suñu borom boolee ci liggéey bi dañ ciy santaat bu baax a baax ndax bii mooy yoon wu njëkk nu participer ci wàllu liggéey kon nag nañ xam ne matériel sëriñ bi lañ waxtu wu ñu wooteetee ci mbirum sëriñ bi nii ñu def rek na ko ñëpp def bu ko suñ poos fekke bu ko sunub temps fekke bu ko sunub coono fekke ndax njëriñu sëriñ bi rek mooy suñu njëriñ bu sëriñ bi amee li ñu bëgg nu am liñ bëgg kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax gën a takkaat laxasaay yi gën a boolewaat suñu bopp nag ndax lii kat buñ boolewut woon suñu bopp tey buñ ko bëggee ci nun dana jafe lool waaye ànd gën ànd moo tax dana woyof toy ci ñëpp te bu nu àndul woon dana metti kon nag nan gën a takkuwaat gën a joxaat daayira bi gëdd gën a laxasowaat kenn ku ne jàppal na lépp lu war ci daayira bi yow yaa ko war a def buñ ko defee rek lépp dana yomb lool yàlla nañ ci dajeek tawfeexi sëriñ bi bépp baytu xasaayit bu ñu fi jàng wala alxuraan yàlla na ko yàlla def ay tuyaaba sotti ko ci mbooleem taalibey sëriñ Tuubaa yi rawatee na nag suñ daayira bii di daayira Diya Dóori xam naa ci gàttal bu ci sëñ Xaadim amee lu muy dolli mu dolli ko ci jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey sant yàlla ci daje bi ñu daje waaye di santaat it ñi nga xëy ñoo bopp liggéey bi ñi nga xëy ñoo doon wuy ji ci réunion yi daan waxtaani ba am ci déggoo ba yàlla dogal ndigal li jógee ci ñoom dugg si ci biir daayira bi ñëpp jóg kenn ku ci nekk jóg nga ak sa positif jóg nga ak sa wërsëg jóg nga ak sa xam-xam jóg nga ak sa alal ngir rek bisub sëriñ bi ñoŋ loolee dañ leen cee ñaanal yàlla gën leen a defal barke ci seenub liggéey te xasida yi ñu fiy jàng ak alxuraan ci suñu borom nangu lépp sottil nu ko aw yiwu jéggal ñi nga xëy ñoo jiitu ji ñi nga xëy ñoo fi desit suñu borom dëbb leen kartan yokk leen xam-xam ba li ñu yéene ci sëriñ bi lépp ñu defe ko ne kaw su njort waaye ñu ngi profité di sant ñi nga xëy ñooy waa bureau bi ci seen positif ci seen yëg-yëg ci seenu taxawaay di profité di santaat membre yi nga xëy ñoo nekk ci ginnaaw ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi jàpp nañ ci wërsëg jàpp nañ ci joxe nañ ci seen alal joxe nañ seen xam-xam kon daal na ngeen xam ne sant nañ leen yéen ñëpp lépp li fu waay def rek mën nga ko defal te li ma mën a waat mooy mën naa ni maa fi war na jiitu maa fi mujj kon sant naa leen yéen ñëpp lim dafa mënut a ñàkk waaye ñi nga xëy ñoo jot na wuy ji mooy ku ci mel ni Baye Serigne Gueye mi ak ku ci mel ni sëñ Mor Ndiaye Seck ku ci mel ni sëñ Ousmane Diop ku ci mel ni sëñ Gadda Fall
ku ci mel ni sëñ Bada Ngom yaakaar naa ñooñu ñoo doon jëwriñ yoo xamante ñoo doon wuy ji ci réunion yi daan toppatoo bagage yi daan toppatoo lépp ñooñu ñëpp lañ fi nekkal lu nu war a def rek defal nañu ko lu nu war a waxal nañu ko kon mën naa ne cant gi ci ñooñu lañ koy tàmbalee ba ka mujj bokk ci daayira bi sant nañ ñëpp yàlla na yàlla nangul lu liggéey bi te gën ñoo boole banta seytaane ñi ngi jégalu ñëpp di rafetlu lépp am na solo ñi ngi sant bu baax tey jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. maanaam comité bi nga xam ne ñooy saytu benn fanu Muharram bi nga xam ne ñoom lañ doon dajal réunion yi ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax waxtu wu ne woo nañ ñu ko waaye bu ñu dikkee it wax dëgg yàlla daañu ñu ci jox cër boo xam ne ak yëg-yëg boo xam ne xam nañ ne mbirum sëriñ bi lu ñu war a bokk la te yaatale nañ ko noonu kon nag ñi ngi tàmbalee ci cant gi sëriñ Amsatu moom sëriñ Soy bu nga xam ne lépp ci loxoom la ko sëriñ bi teg waaye nag mu am na ay ndaw yu xam ne ci biir liggéey bi lañ nekk yaatal ci daayira yi yaatale ci képp ku xam ne kii ne maanaam sa Pastef àgg na ci liggéey sëriñ bi ñu yaatal leen ci ñoom it dañ leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom nangu seenub liggéey jërëjëf. Jàngat TV xibaar yu wér te wóor.